Assalamu alaikum mbok juliti mbok talibé ak kep kuy safo bernde tay nak ñu ngi ñew ak yeen ci sen émission indi len ciép bo xamanteni ñu koy wax le riz bukhari à ma façon à la sénégalaise la koy def donc tay ji di ngi koy bolel ak brochette donc mu nek togg bu gawa gawa gaw ñu bolé ko aussi ak touti crudité bo xamanteni dañuy sauter ki légumes yek yoy dañ leen di sauter rapidement nga xamanteni dañ koy bolé ak ciép bi donc li nak mo si dem dinañ soxla comme liñu wax rek brochette dama yoré ñaari variété brochette bu ginar ak bo xamanteni bu xar la donc nga gis ñu dal si def ku nek yo ya xol lu ngay def dama défar brochette yi déjà donc bu si nek ma def si poivron oignon ak bu ginar bi dama si def tomate fraîche mais bu ki bi bu xar bi bobu defuma si tomate fraîche donc ki la si def poivron oignon ak sama assaisonnement donc assaisonnement bi ma wax len ko legui comme ni ñuy mariner kessé la donc dañuy jël xorom pobar laaj ak touti curcumé pour ginar gi après dal di jël aussi ay en poudre oignon en poudre ak yoy def ci moy suñu marinade classique donc bobu yene xor rek ku nek li nga bëgg ak citron aussi ak touti vinaigre donc ñu dal di ñew amé nañu fi su la nexé nga wut beurre wala huile bu la neex man mang fi yoré gi la yoré donc ñu amé fi liñuy wax goji berry bon lol dina xol après niñ koy tuddé goji berry ben xétu fruit la dal bo xamni dafa waw légui kuko amul jarru ngay nek di wër ba sonu dal jarru wër wala lenn mën nga ko remplacer par raisin par exemple man yorna fi aussi raisin donc touti lay def parce que bëgguma ciéb bi hawa saf sucre ndax ki yi ma si def ingrédients yi ma si def donc touti raisin lay jël ak touti berry dal di jël aussi ay en poudre oignon en poudre am fi cannelle bu bant bi am fi aussi épice bi nga xamanteni mom lañuy wax Jamaican spice muy épice jamaïcain muy whole spice voilà am fi benen star anise yoré fi aussi laurier yoré fi ki clou de girofle muy xorompolé voilà xorompolé ma yoré fi aussi touti jar donc li ni yépp ak aussi laurier li ni yépp boko amulé don't worry about it jël just li nga am bu len ci xalat len jël len li ngén yoré ngén épicé sen ki sen ciép touti rek yéné xol nax lan ngén bëgg su ngén amé jar kessé ngén def ko su ngén amé xorompolé kessé ngén def ko amul ben problème ñu yoré fi aussi oignon yoré fi olive noire yoré fi persil ak touti nana dal di amé fi suñu carotte râpée amé fi aussi suñu tomate cerise bo xolé tomate fraîche sax la naron jël mais sama tomate cerise bi dafa commencé bëgg lax ni motax makoy utiliser légui yoré nañu aussi ciép ku nek ciép bi nga am man ciép basmati la yoré tay ji mom lay utiliser donc ñu amé fi xorom pobar laaj yoré fi aussi pois chiche bi dañ koy def ci ciéb bi donc ak diw aussi sans plus tarder dañuy dal di rek and ak yeen ci wañu yi bismillah voilà gis ngeen légui liñuy def moy dañuy dal di ñew commencer rek togg bi mom rak tak la comme liñuy wax rek biñ doon défar ki bi riz chinois bi même chose même concept bi la dañuy def rek di tek ben chin bi tay la fasiyene toge inshallah bismillah voilà gis nga touti huile rek la def ma jël baie de goji bi mom lañuy wax goji berry bi dal di koy dama koy sauter ni touti rek juste pour jox genné couleur bi gis nga jarruma fay yag ku nek li nga am man dama fi yoré brocoli mom lay def dama koy rôti rapidement sauté ko rek juste pour mu jox ma couleur bu vibrante gis nga ma dagone ay poivron dama ko ci def ak carotte aussi carotte dama ko dag donc poivron trois couleurs poivron orange jaune verte ak carotte
ma dag aussi oignon ku nek oignon bi nga am donc ak tomate fraîche ben la dag yep lay defando ci tin bi soxlaw mo mu genné ndox parce que dama crudité la koy def mais dama ko bëggal laxal donc dina ci doli touti huile d'olive bi parce que sank touti rek la defone pour ñu sauté won baie de goji bi muy goji berry donc damay defat lu toll ni ki cuillère à café non à soupe du moins huile la ci def da di ñeu def sama poivre sama levure nutritionnelle touti def aussi touti sel légui damay jël ben zeste orange qui pas orange citron ma zeste ko fi touti rek la ci soxla ñu fexé ba wéx wéx yi buñ ci dem parce que mom moy wéxal yef yi parce que dama soxla goût citron bi lolu gis nga ma daal di jël sama citron rek def ma jël touti ay en poudre touti rek ak touti oignon en poudre jeexna voilà suñu salade crudité paré na ni légui limay def moy dama koy yak def ko ci ben récipient après ñu ñëw commencer wat encore yégali ci même tin bi encore inshallah voilà gis ngeen salade bi paré na bon muy crudité bi ñuy wax bi dama ci def olive noire bi ku ko amul bu féké bu verte bi nga am mën nga ko utiliser légui ma dal di jël sama tomate yi donc ñom lax laxal yi lay jël rek def ko ci comme ça légui nga xamantene bu ci kalamé touti bu sédé ma dor ko mëna mélanger dama koy tek ni rek ci kaw comme ça nga xamantene du noy carrément légui ma dal di ñëw après sous démé ba sédé complètement ma dal di jël sama ki persil ak touti nana parce que instant bi dañ nek ci période tangay bi mi ngi commencé dugg donc damay ko bëgg di inclure nana ci lek yi ak yoy nga xamni fraîcheur mais aussi da fay neexal arène tamit donc damay jël persil bu chinois bi ak nana ma dal di koy fédjé touti rek def ko ci bir touti rek la ci soxla juste pour couleur après nak légui ñu dal di commencé yégalé yenen yi bu ko défé ñu ñëw yak bientôt gis ngeen lima leen waxoon ci mbaangi ni dam koy ñëw rek tégaat encore daal di commencé yenen yi gis ngeen légui dañuy commencé comme lima leen wax rek fomp mako raxasuma ko def ma dara damay ñëw rek door lepp ci biir dañuy def touti suñu beurre clarifié mu nekk gi bi daal di ci défalé aussi touti diw ñu jël suñu soble def ko ndank donc couleur rek lañ ci wër gis nga ñu daal ci def touti kani ay en poudre def suñu laurier muy bay leaf jël suñu cloves muy ki clou de girofle mom moy manam ki xorompolé voilà ñu def ci jël suñu cannelle yi nga xamanteni mom mo nek ni yu banté yi def ci dal di jël oignon en poudre bi tamit def gis nga ñu jël suñu épice jamaïcain yi def ci mom jarul muy bari touti rek parce que après dañ leen di séppé gis nga mom lañuy def suñu anise star dal di jël suñu jar def ci jël suñu cardamom pad yi ni xamé ngeen ko sumay togg ki biryani gis nga sama basmati nak defaron na ko sebet ko
xoj naa ko pendant lu ma xool mat na 2 heures wala lu ko ëpp tuuti rek. Boo amul temps loolu yëpp jarul nga ko siy def, mun nga ko bañ a xooj ak yooyu. Mais boo ko xoojee dafay wàññi temps de cuisson bi, mais aussi dafay dindi amidon yi si nekk lu baree bari daf koy dindi. Moom mooy tax ceeb bi su ñëwee dafay genre comme nga ne lu weseng tuuti, mais day oyof aussi du diis, ceeb bi du diis. Donc loolu noonu ma bëggoon sànniwaale ko si. Mais ku nekk rek boo amul basement di li riz long boo am rek, xawma gros grain lañ koy wax, xawma riz long boo am rek mun nga ko utiliser. Affaire baa ngi xeeñ neex te kiyogul sax laa lay wax nii. Voilà, gis ngeen ceeb baa ngi nii, tayuma ko, defuma si dara, dama ko sebetoon xooj ko. Léegi dama dindi ndox bi yëpp, damay ñëw nag dugal ko directement si cin bi. Suñu baax. Gis ngeen leer na ma ni léegi diw bi laal na si bépp grain de riz bi fi nekk. Léegi nag si laa koy ñëw njulug nag, bu ma ko njulugee nag daal di koy kii up rap bàyyi ko muy def ay affaire am. Nga xamante ne bu demee ba ñor nag si lañ siy def yeneen ingrédients yi nga xamante ne moom moo nekk, par exemple goji beere bi muy bee de goji bi, def si aussi suñu carotte râpée, daal di si def aussi tuuti si suñu raisin bi. Donc mu nekk loo xamante ne gis ngeen lu gaaw a gaaw la. Donc le temps moom muy togg li ñuy def mooy dañuy commencé daal di ñëw commencé rek lakk suñu brochette yi. Tey brochette yi si biir kër gi laa koy lakkee parce que si biti dafa xaw xawma dafay taw, xawma lu muy def nii. Jarul ndox bu bari parce que xamuñu kii bi nu muy mel ak yooyu. Léegi ma def tuuti sel aussi, tuuti rek laay def parce que yëf yi bi ma koy xooj dama si defaale woon xorom pour jox ko plus de goût. Ndax affaire bii nii, ceeb bii nii normalement dafa warta sax ànd ak soos, nii rek nga koy lekkee, boole ko ak ndawal wala jën wala lu la neex. Mais xam nga mooy loolu daal, ñun sénégalais daal foog ñu am tuuti soos, il faut nga tega. Man noonu laa koy lekkee sans soos bi de toute les façon, moo crudité yi laay defar noonu. Léegi mi ngoog dañuy daal di ñëw rek ub suñu cin rap bàyyi ko muy def ay affaire am, le temps ñu nettoyer tuuti daal di ñëwaat fii. Duñu bouger, bu leen bouger dañuy ñëwaat fii encore pour commencer lakk affaire yi. Nag léegi ngeen gis insha allah. Donc lii nii lakkukaay la. Bu fekkee ni pool nga am, jëlal pool. Lii pool di def la lii di def aussi. Donc ma daal di ñëw commencé, damay commencé bi nga xamante ni moom mooy gën a gaaw a ñor. Ma njëkkee boobu bismillah muy ginaar gi. Voilà, léegi dañuy ñëw xool suñu ceeb bi comme ça ñu mun si def yeneen ingrédients yi nga xamante ni moo si des, lu mel ni ki pois chiche bi. Par exemple su fekkoon pois chiche bu wow bi nga yore boobu danga koy baxal séparément. Man comme bi nga xam ni dafa nekk si pot yi laa yore, donc du moo tax teeluma ko si def. Léegi ñu daal di ñëw xool bismillah. Voilà gis nga. Ceeb baa ngi nii, gis nga nu mu rafetee. Gis nga nu mu tasaaroo nii, loolu lañ ci doon wut nag. Loolu moo tax ñu gosi woon ko ci kii bi, ci cin bi. Gis nga pois chiche baa ngi nii. Ku ko bugul mun nga ko omettre wala nga def leneen lu la neex. Bu fekkee lentille am na bu lentille am, boobu dinañ ko defar incha allah aussi. Donc bii nii benn si variété yi kese la. Ñu daal di jël tuuti suñu carotte râpée, yenay xool rek lu bëri wala lu ndaw. Léegi ma daal di jël suñu goji beri def si. Moom aussi yow yaay xool su fekkee du bëri nga bëgg wala lu tuuti. Gis nga day mel ni kaane bu sew waaye saful nag. Donc moom aussi su la neexee nga def plus ou moins yenay xool rek. Gis ngeen couleur yi nu mu commencé génn si ceeb bi. Léegi nag su ma paree nii damay def sama raisin rek ci kaw
donc gis nga ñu upp ko amna fi bes defena cranberry muy raisin bu rouge bi dina ko ci sandi touti xamna ni après inshallah donc ñu dal di bay ni bay wat ko pour benen 10 minutes rek nga xamni kon gis ngeen ko nonu ciet bi parena légi dama bëgg rek yiñ ci duggal légi mëna am temps tang ak dugg affaire yi dugg ko assaisonnement yek yoyu donc ñu dal di def nonu ñu ngi continuer di lak toujours suñu brochette yi donc buñu paré rek gis ngeen affaire yi parena té xamna ni bu féké xaj na ci rek té war na sé mëna xaj ñu ñambaas ci ben dessert bu ndaw bo xamni day gaaw ni rek voilà gis ngeen lima len waxone sank waxone na len buñu temps bi permettre dañ défar dessert bo xamni amul togg amul dara kérok dañ fi défalone ben dessert ak ay fruits genre salade de fruits la bolé won ko ak crème chantilly ak aussi cream cheese donc muy fromage crème de fromage la xom fromage de crème xom wala mais là mom lañ défaron légui mu dess ma jël décide bobu nak mom lay jël ni recycler ko wat ci ki bi ni légui limay def moy fraise la fi yoré fraise yi dama koy jël ma dag ci souf bu la nexé nga bayyi li ni su féké fi ng koy tek nivelé na wala mu am comme par exemple tay ji so jëlone ce coconut muy coco râpé par exemple nga defone ko ci souf daldi jël fraise bi tek ko dina tok mais sinon da fay deung na lé gis nga yélé nu mu daano motax ma dindi ci souf ni légui bu ko défé ma daldi koy diviser en 4 dama koy dag mais duma dem jusqu'au bout damay bayyi len ci souf nga xamantene da koy té xam nga mu ngi ni fraise baangi ni légui buma ko ubbé ni dina am 4 parties yu takhalo ma daldi jël crème chantilly bi def ko ni ci digg bi gis nga ma wanat len encore ci souf lay dag mu tok ma dag ko an ci digg bi dagat ko encore ci digg bi gis nga mu meuna ubbé ko ni comme fleur comme ni légui nak ma jël crème chantilly def ci digg bi ku nek da ngay xol rek lan nga amé man ma ngi fi amé ay bleuet dama koy jël tek ko ci kawam muy blueberries su fekke ni amoko mun nga jël par exemple sa nana rek nga tek ko ci digg bi ni wala nga baye ko nonu donc xaarama wan len niñ koy defé mi ngi ni dama koy jël rek tek voilà légui jeexna mom ngay jël rek dal di koy jël fim ni tek ko ci sa récipient wala ya xam fu ngoy def ci sa plat wala bu fekke ni ci ay cop nga koy def après nak dal di koy servir ni donc lu mu gëna sedd mu gëna neex yow da ngay défar mën nga ko téla défar duggal ko ci sa frigidaire muy sedd fofu la tangay paré donc li lañ leen indi lon comme dessert té après nak fim ni rer bi paré na ñu dal di koy jël rek dal di koy tek comme ça ngeen gis ki résultat final la xawma plat final bi nu mu mujj mel nonu wa mbokk julit yi mbokk talibé ak képp kuy safo bernde gis ngeen indi lon sen émission mo nek ni tay nak ñu indi lon len Ri Buhari mu nek ki bo xamanteni ciéb bo xamné da fay melni xolab résultat final bi day xawa melni comme ciéb bu yaax mais dañ ci bolé won ay dried fruit moy ki fruit yo xamantene yu waw la ak aussi bolé won ko ak aussi ki pois chiche bolé si aussi carotte râpée ñu défon si aussi suñu baie de goji muy goji berry def si aussi touti persil ak nana bo xamné dañ ko fejet ba mu sew dal di ko si def légui nak ñu dal di koy bolé won ak brochette ñaari façon lañ déforon brochette bo xamantene bu yapp la ak bo xamanteni bu ginar la donc ñom ño nek ni ku nek yo yaay xol nax nga koy defé ñun tay ji lakuñu ko ci four wala ci barbecue wala ci fourno dañ ko def ci kaw gaz bi nonu manam sa kërign so amé pol mën nga ko utiliser même système comme ni ma defé lak bi non ngay def ak pol donc mom lañ leen indi lon tay bolé won ko aussi suñu crudité yi nga xamanteni dañ leen sauter juste pour nga xamanteni mu xawa noy touti xam nga ak koor geek yoy donc da ngay soxla lu xawa noy touti motax ñu sauter won ko mu amone brocoli am aussi tomate cerise am aussi carotte ñu jëlone aussi poivron ku nek bi nga am nga bolé ko ci ñu daal ko ci sauter ñom ñep mélanger ko gis ngeen ko 2 minutes la jël parce que sétu ñu won sauce wala lenn
biñu paré ci lañ ci dal di def olive noire yi aussi bo len xolé sauce bi ci digi bi bon wanéwuñu ko parce que mussoon nañ ko défar ben sauce genre vinaigrette la bo xamanteni dañu jël huile d'olive persil ak aussi touti nana ñu dal di koy mixer def ci touti citron ak touti vinaigre aussi mu nek genre chimichurri sauce la dal bo xamni kenn du ko togg généralement dañ koy bolé ak ay steak ak yapp ak façon yu démé nonu donc mom lañu défon tay ngén gis dessert biñ len waxon bi nga xamantene défar nañ ko tay mom xamuñu sax ñu koy tuddé parce que amul togg amul dara dañu jël rek ki bi fraise yi dal di koy diviser en 4 def ci crème chantilly bi nga xamantene dañ ko amé won fi mom lañu jël dal di jël suñu blueberries muy bleuée dal di koy tek ci kaw nonu pour décoration ñu wal leen ñaari version benn bi dama jël lima def ci bir muy manam crème chantilly bi muy whipped cream bi mom la jël def ko ci récipient pour nga xamantene bu féké am nga beaucoup plus de fraises encore mën nga ko utiliser diko ci sauce la xawma nokoy def nonu noko sentiré ñu am benen bi nga xamantene aussi dañu jël tamit chocolat ñu jël chocolat bo xamantene dañ ko seyil donc da di koy def nga xamantene yow dang koy utiliser sou la nexé nga dal di ko ci wis ni ci kaw fraise yi wala comme nim nekké ni rek su féké da nga def plat individuel ku nek jël nga jël sa sauce chocolat dal di koy def donc genre ganache yoy lay nek dal nga xor rek ku nek yoyay xol li la neex ak nokoy defé tay sen berne nak tay mom ñu ko doon indil soxna Kadia ci Paris diko jox aussi Mariam notre sœur guinéenne bi nga xamné mi ngi nek ki à New York ñu jox ko aussi Mamita Diop diko jox Bima diko jox aussi Fall Diop ak Zeina Sabali donc tay ji yeen lañu indilon berne bi j'espère que di ngeen ko essayer té dina leen neex comme ñun num ñi nexé chaque fois buñ ko defé donc duñ def rek luddul di leen wax bu len faté di partager vidéo yi gis nañ len yéne ngi koy def ñu ngi len di sante mais du doy day gën len ko partager ñu ngi len di sante aussi gis nañ ni yéne ngi bayyi sen commentaire ñu ngi suivre yef yoy yep donc vraiment ñu len di remercier bu baax de len aimé vidéo yi di len partager rek comme lima waxone rek sank non ngeen lañu mëna jappalanté ñun donc duma def rek luddul di len jaajeufal ci and bi ngeen don and ak ñun kon ni ngeen ko tam di défé sa suné di len jox dig dajé ba benen yoon ak benen ndogu encore inshallah di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah Yeah.